bon salaam maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di ñaan ku dugg rek mu partager incha allah ku dugg rek na partager au maximum donc pour nit ñi mën a jot ci affaire yi incha allah mën a jot ci mbir yi. di leen di ziar yéen ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax. leen nuyu yéen ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax. gaa yi ko dugg rek mu partagé ñu waxtaan ak yéen après incha allah ku dugg rek mu partagé. ñu ngi leen nuyu bu baax di leen jaajëfal peut-être que avant ñuy commencer dinañu ñaan ñun ñëpp ñu ñaanalandoo suñu compatriotes yi nga xam ni yàlla moom na leen foofu ci yoonu Kaffrine leen di ñaanal yàlla yërëm leen xare leen aljanna. donc di jiital ci njaal mi son excellence le président Macky Sall moom mooy njiitu réew mi di ko jiital ci njaal mi ak l'ensemble des membres du gouvernement. donc di jaal aussi toutes les familles yi nga xamante ni ñàkk nañu seeni doom ci tali bi foofu ci 6 kilo ci fi nga xamante mooy ñii bi ci li nga xam moom mooy Kaffrine. mbir mu mitti la dinaa ci ñëw léegi ak benn invité boo xam ni dina ñëw waxtaan ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy dund léeg-léeg te mu yell ñu posé wu ay question ci ay cause la ak ay remède maanaam ci sabab yi lan moo waral lii lan moo indi lii yan jafe-jafe moo am ci wàll wu nekk nag ñu situer responsabilité yi dina tax au moins kenn ku nekk ca wàll wa nga féete nga jéem sa kéem kàttan ngir ñu maytu di ko lu bari amaana dee ci loxo yàlla subhanahu wa taala la nekk loolu moom si gisaak amu ci waaye yàlla daf ñuy digal léeg-léeg ñu maytu parce que dee kenn du ko sabablu te sabablu yu ñuy sabablu maanaam walla mbir mi yenn mbir yi mooy doy waar léeg-léeg moo tax dinañ ci ñëw léegi yaatal ci xët bu am solo mais comme tey dañuy joxe léeg-léeg ay information da ngeen ma baal parce que dañuy continuer toujours di leeral askan wi dafa am xibaar boo xam ni kii ñuy woowee Mollah Morgun ak Ousmane Tounkara dañ ko wax mu mel ni dañ ne kër Mollah Morgun ay nit ñoo ñëw taal ko moom Mollah ñu jiiñ ko nguur gi parce que loolu la ko waxee. donc mu ne am na oto bu noir ils sont encagoulés AD la tout court sans immatriculation xam ngeen ne boo demee ba xàmme ba gis AD yow mi nekk ci saxaar yow mi nekk ci lëndëm nekk ci jafe-jafe dem ba gis saxaar war a fay gis oto AD war nga mën jël immatriculation bi loolu benn la. ñaareel bi mooy c'est-à-dire que dafa am ay mbir yoo xam ni développement yoo xam ni dafa am fële ci Canada. développement yu am solo yoo xam ni dafay yellu ñu partager ko ak yéen ba nga xam ni donc kii moom la ñuy woowee Ousmane Ba kii gis ngeen moom la ñuy woowee Ousmane Ba nekk un activiste ci li ki nga xamante ni moom mooy seen waa ji moom mooy seen parti bi rek moo nekk nii. donc police wu Canada dañ ko convoqué moom moo bindal boppam ne Macky Sall finalement am na ma parce que mën na am ñu rapatrier ma donc et en même temps je voulais vous informer donc que Macky Sall m'a finalement eu
il serait sûrement rapatrié dans les jours à venir mais dara alhamdulillah car je regrette vraiment rien donc développement yooyu moo nekk di daw ci bitim réew Mollah Morgun dafa am benn au fait benn couple boo xam ni couple waa Pastef la bañ nañ ko bañ amee seen doom sax Ousmane Sonko lañ ko tuddee donc kenn ki ci ñoom ku jigéen ki avocat la moom moo xelal Mollah Morgun ne ko il faut mu dajale ay éléments yoo xam ni mooy permettre waa Canada bu Sénégal bëggee ñëw bëgg ko rapatrier ñu téye Mollah Morgun comme un réfugié moo tax juste après l'incendie bu ngeen xoolee Mollah il a parlé en français pour kii c'est-à-dire que français bi mu wax xam nga Canada dañ am na côté boo xam ne dañuy làkk anglais am na côté boo xam ne dañuy làkk français mais il a parlé français uniquement pour attirer l'attention des autorités canadiennes benn ñaareel bi mooy il a fait parler sa mère il a fait parler son père il a fait parler ses frères maanaam waxloo na yaayam waxloo na papam waxloo na ay frères am donc pour ñu lamante boo xamante ni day mel ni Mollah dafa nekk ci risque Mollah nguur gi da ko jógal tànk Mollah nangam donc avocat bi au fait loolu la soxla pour présenter le dossier au niveau du Canada pour ñu mën koo yiir mais vous croyez que un incendie boo xamante ni volontaire la incendie boo xamante ni nu mu tudd sax criminel la waa ji dina ñëw pour lor la mu dem ci bunt bi même boutique bi nekk à côté sax lakkul tàkkul yu ñuul yi ngeen gis c'est que au fait safara bu jógee au fait lu ñuul li ngeen di gis mooy gaz bi nga carbone bi nga xam moom mooy tafu ci miir bi à part ça kenn mënu la wax ci biir ñu filmer ci biir ne leen lii moo fa tàkk ak laa dara tàkkul ci biir ci liñ gis ñun il faut que ñu filmer ñu ci biir nañu matelas yi tàkk na cahier élèves yi tàkk na wala nangam sangam tàkk na c'est que loolu moo am Sénégal c'est-à-dire ils sont dans la manipulation de masse moo waral état bu Sénégal ginnaaw bi état bu Sénégal dofaanewul xam nañ bu baax li ñuy def l'enquête suit son cours sapeurs yi dem nañ fa établir nañu seen procès verbal la police dem na fa une enquête sera ouverte pour ñu xam ndax c'est un incendie criminel ou bien un incendie volontaire boo xam ne dañ ko def dans le but de donner une opportunité maintenant dafa am loo xam ne xibaar la ñu ngi koy gëstu benn autorité Yewwi Askan Wi paraît-il que maire de ville la sax moo yónnee automatiquement kër Mollah Morgun pour ñu defaraat ko ñu defal ko jox ko devis pour ñu defaraat kër gi bërki démboo njaay Mollah Morgun taxaw fi saaga ndey soxnaay sëñ Abdou Karim Mbacké saaga doomi nu mu tudd xalif général des Tidianes saaga fi ay kilifa diine sëñ Bass Abdou Khadre wax fi wax yu jéggi dayoo sëriñ Mountakha Mbacké sëriñ Babacar Sy Mansour wax fi lu nekk waa Pastef dañoo taxawoon ne bokk fa yónniwuñ ko Mollah bu lakkalee waa Yewwi Askan nañu defaraat seen kër kon Mollah ñoom lay liggéeyal donc loolu lu jar a bàyyi xel lu am ci biir cas bi mais lu ci mënti am jàpp leen bu baax li ma leen wax dinaa leen jox tur yi ci publication ak photo mais li ma leen mën a wax mooy le couple accompagné de Ousmane Sonko ak doom bi ñu ko tuddee jigéen ki mooy avocat boobu nag moo sant Mollah Morgun pour mu am ay fait yoo xamante ni yu clair la yoo xam un dossier solide un dossier lourd boo xamante ni bu ko tegee ci kanamu canadien yi daañ mën a defal Mollah Morgun li nga xamante ni moom mooy kayitu réfugié parce que amul kayit donc maintenant loolu moo tax Mollah ci biir live am il a parlé en français Mollah ci biir live am waxloo na yaayam waxloo na ay frère am waxloo na ay papaam waxloo na ku nekk donc pour créer benn lamentation pour au moins ñu mën a gëm ni Mollah Morgun mii il est en danger bu fekkee dem na Sénégal pour au cas où ñu mën ko rapatrier donc boobaa ñu mën indi dugal dossier boobu ki ko def xam nañ ko on a toutes les images et les preuves relatives à cela donc loo xamante maa wax ma ki taal de ki sant Mollah pour mu wut dossier parce que wax ak yéen day wax lu leer ki sant Mollah pour mu wut dossier bu lourd on a ces images xam nañ ko xam nañ turam donc là on continue ci li nga xamante moom moo ñu intéressé mu mel ni Sénégal tey dañoo yeewoo naqar boo xam ni choc la bu mitti fële ci yoonu Kaffrine ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ak ñun ñii rek tey waroon nañ dem Kaffrine sur invitation nu mu tudd sax ay suñuy camarades yu nekkoon Kaffrine waroon fa def benn final
ñu waroon fa dem voilà donc def benn liggéey ñu xëy suñu yaram daal yëgul voyagé ñu toog finalement sax dañ mujj reporter final bi reporter événement yi nga xam ne mi ngi fay am ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di ko duñu mës a dañ di sant borom bi subhanahu wa taala donc mais dafa am loo xam ne dafa am mbir bu amee bu taxawee dañuy jéem a jàngat réew mi parce que yàlla dafa am lu am solo lu mu wax zahara al fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi nnaas zahara al fasadu fil barri wal bahri gis ngeen mbon gi nekk ci kaw suuf yàqute gi nekk ci kaw suuf wax ju bon jëf ju bon pexe bu bon iñaanante bi noonoo gi buñ demee ba réew mu mel ni Sénégal ku baax ñu saaga la bàyyiwuñu kilifa diine bu ñëwee ba réew moomu Sénégal ñu taxaw fii ci pénc mi nit ñi di dagg ay saaga jëmale ko Cheikh Ahmad Bamba dagg ay saaga jëmale ko Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy dagg ay saaga jëmale ko Cheikh Ibrahima Niass dagg ay saaga jëmale ko ci kilifa diine yi nekk Sénégal yëpp ak jàngu bi di leen tuumaal bu ñu demee ba réew moomu ñu toog ñu gis ñi war a yor diine gi ñu gis sëtu Sëriñ Tuubaa taxaw yor ay kasarol du ko tëgg ñu gis ñi waroon xalaatal askan bi ci politique bàyyi xalaat bàyyi xam-xam dem ci mu tëgg ña waroon yeete asaatiis yi jël alquran jogg ci di àtte seen bànneexu bakkan buñ demee ci réew moomu ba ay kuréel di jóg sos ay fen def comme riir cim réew jàmmarloog nguur ci ay fen jàmmarloog nguur ci ay sos buñ demee ba réew moo xam ni turu yàlla bi ñu doon dégg bis bu nekk tàkkusaan bu nekk timis bu nekk alxuraan bi ñu doon jàng bis bu nekk bible ñeneen doon jàng seen biir jàngu yi buñ demee ba remplacer ko ak nit jàpp ne nit kii ku sell la moo ñuy defloo ñuy def moo ñuy tere ñuy bàyyi même lim ñuy defloo sax bu nekkee ni xam nañ ne waroon na ak li nga xamante mooy suñu diine mais en même temps suñu caada fitna falammaa nasuu maa zukkiru bihi bañ demee ba fàtte yi leen yàlla santoon lépp ci mbaax ci jikko ci diine ci aada ci référence ñan ñoo war nekk suñu royukaay bañ demee ba fàtte loolu yépp fatahnaa lahum abwaaba kulli shay'in wax naa leen fi waxaan nañ ko fi fatahnaa lahum abwaaba kulli shay'in ñu ubbi leen bunt yépp toutes les portes dañ koy ubbi mu wute fatahnaa lahum lu mu tudd sax dañ leen indi barakaati mina sama walaw amana ahlul qura wa taqaw la fatahnaa alayhim barakaati mina sama walaw amana ahlul qura wa taqaw bu fekkoon nit ñi gëm nañ yàlla ragal yàlla yàlla dana mu indi ay barke yu bàyyeekoo ci asamaan si mooy maanaam xéewal dina am mais yàlla da ci teg barkeem da ciy teg loxoom baraka am parce que lu nawet fort tey lu Sénégal tali yi baax lu nguur gi góorgóorlu bu nekkee ni fàtte nañu lañu yàlla sasoon fàtte nañu lañu yàlla defoon suñu bopp ñu war koo jëfandikoo war koo doxee waxee ko mat sëkk liñ doon mais dañu nekk ci réew moo xam ni asaatiis yi wax naa leen ko fi keroog dañoo tonn ci réew moo xam ne dañ teg ab jirim bu am ñaar fukki at ak benn di ko yedd bàyyi mu kàllaf bu am ñeent fukki at ak juróom-ñett di ko tagg dañoo fekk jirim bu am ñaar fukki at ak benn di ko yedd di ko saaga di ko xas kaka fekki woon moom di mag am ñeent fukki at ak juróom-ñett ñu koy xas di ko saaga
ñu ñëw fekk ki nga xam ni moo toog ci réew mi tabax këru diine yi tabax ay jàkk tabax ay jumaa defaraat ay église ñu koy saaga bis bu nekk fekk ki nga xam ni formé na ay ndaw ñuy saaga kilifa diine yi di tëggi kasolol ñu koy tagg kilifa diine yi taxaw ci wet gi naan ñu fa qultu staghfiru rabbakum ñu dëgër bopp dellu leen ci yàlla ñu dëgër bopp ndaw yi ñu xiital leen ci dëgg xiital leen ci mu fecc néew na lool nit ki dem jàng alquran ba génn wàcc dem jëli championnat alquran mondial kooku yaa ngi ci dernier rang yi xale bi nga xamante nii màgg na rek seytaane këf ko moom ñu teg ci kanam tagg ko jox ko réew moomu lañ nekk ci réew moomu lañ nekk c'est-à-dire que on est dans ce pays et on est dans ce contexte yàlla nag dëkk di ñu wan boppam wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf wal juu' wa naqsin min al amwali wal anfus wa samarat wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf wal juu' mais wa naqsin min al amwali wal anfus wa samaraat dana leen nattu bi ci bi gën a garaaw nag mooy dana leen nattu ci alal natt leen ci seen bakkan di jël bakkan yi benn par benn dee bi bëri saa sona waxoon na ko mu bokk ci màndargay mujjub jamono dee yi dañuy bëri lool dee yi dañuy ñaaw c'est-à-dire que dee yu ñaaw ngay gis dee yu bëri ngay gis mbon bu bëri ngay gis nit ñi bëgg lu baax ñu néew lañu nit ñi bëgg lu bon ñu bëri la ñuy doon naasun saalixuuna qalil fii unaasin suuin kasir man yaasihim aksaru min man yutiihum loolu la yàlla waxoon loolu la yonent saa sala waxoon nit ñu naasun saalixuuna qalil ay nit ñu baax ñu néew fii unaasin suuin kasir ci ay nit yu bon yu bëri man yaasihim aksaru min man yutiihum ñeneen ñi mooy ñu ëpp fuuf ñeen ñi déggal taxaw rek balaa ngay am buzz Sénégal mën a fen réew mi ñu bàyyi kilifa diine yi seen wax ñu bàyyi kilifa aada yi seeni wax ak seeni ndénkaane jël suñu kàddu jox ay Baara Njaay jël suñu kàddu jox ay influenceur yoo xamante ni dañuy xëy suba ba ngoon jot di manipuler ñooñ leen jël jox leen dëgg mbooloo ma yépp ñu bari daw topp leen xutba jumaa yi aïma yi ciy wax di woo nit ñi di leeral mooy ñi doon wax rek faqul tastaghfiru rabbakum la nu waxoon di woo nit ñi ci kaay leen ngeen tuub ngeen delluwaat seen parce que Sénégal problème bi nekk fii du defaraat ay tali du defaraat ay hôpitaux du defaraat ay dara defar du loolu ar rujuu ilallah dellu ci yàlla rek kese amul leneen c'est-à-dire que bu ñu fi nekkee di càmbar parce que est-ce que nguur gi defal tali bu baax diggante Mbuur ba Fatick ba Kaolack ba Mbirkilaan ba Kaffrine tali bu dagg amul foofu tali yu normal moo fa am noonu ngay jógee Kaffrine ba jéggi ba dem Malem Hodar ba dugg Tambacounda tali bu baax ngay am tali bu baax moo fa nekk bu yaatu tàlleeku ñaret mais lu waral nit ñi au fait dañ dem ba adopté xalaatu mala jël xalaatu nit tegee ko nële yow miy dawal sa oto jàpp ne maa ngi yépp juróom-ñaar fukki bakkan yoo xam ni seen dund sama loxo la ko yàlla teg su ma nelawee lor leen su ma caaxaanee foo lor leen sa bët nga war ko teg ci tali bi sa xel nga war ko def ci ñett responsabilité vigilance ak li nga xamante mooy ragal yàlla moo jiitu ragal yàlla am responsabilité am vigilance ragal yàlla mooy dama fayeeku ñii seen xaalis digganteeg ñoom dama leen war a yóbbu fañ jëm loolu ñoom sama digganteeg ñoom waruma koo wàcc benn yoon
da gis nit ku dem ba ci digg tali bi ne gars yi fii laa mën a yem wàcc leen dama leen yàkkale digal ne dig maanaam diggaale woowu la woon ak ñoom loolu dangaa gaare oto ñu ne la foo jëm nga ne Kaolack laa jëm ndàngaan paas bi ñaata la mu ne la juróom-benn téeméer ngeen waxaale amaana mu ne la yéegal nga yéeg nga toog moo la Kaolack laa jëm nga ne ko d'accord Kaolack laa jëm nga fay ko njëgu paasu Kaolack wa awfu bil ahd innal ahd kaana mas'uula nga war a dem ba yëpp ko Kaolack dem ba ci biir génn jam ñaajoo ne ko fii laa mën a yem dama lay yàkkale kooku war a jëlaat ay bagaasam coono boobu noonu wax war a taxawaat di xaaraat xamoo ndax day kamuy fekk ji da ko yàkkamti xamoo ndax maanaam amul lenn lu chauffeur bi di xalaat li muy xalaat moom mooy li ko neex moment boobu donc loolu dem na benn côté responsabilité mooy bañ lay jël dana jébbal permis de conduire dañ la nat xayma la déglu la ci code defal la conduite jébbal la jébbal la foofu nañ fi ñëw tamit jébbal li nga xamante moom mooy permis de conduire kuñ ko jox responsabilité lañ gàll sa loxo mooy oto bii di daw nii yow yaa am xam-xamu dawal ko jàngal nañ la ci code ne la boo séenee mu xonq taxawal boo séenee 30 bu ko weesu ak nu mu tudd triangle bu xonq bi dafa des 30 mooy bu lu weesu 30 kilomètres à l'heure dañ la wan ne la fii doo daana ngi fi dañ la wan ne fii tere nañ ku fi dépassé dañ la wan ne fii tere nañ ku fi daw 80 à l'heure tegal la ay yu leer nañ nga jàll code ba ñu jàpp na yow mokkal nga code ñu jox la permis nga des kaw tali bi fu ñëwee feu bi rouge na nga jéggi fu ñëw bu kenn dépassé nga dépassé fu ñëw bu kenn daw 30 nga daw 80 loolu mooy irresponsabilité mais vigilance mooy yow miy dawal tamit malgré que respecté nga lépp mais bàyyil xel ka topp sa gannaaw bàyyil xel dof bee di ñëw jàkkaarloog yow di ñëw boo ko baytuwul mu lor na nga àndal donc yooyu ay mbir la yoo xam ni kenn ku nekk da cee war a bàyyi xel kooku mooy chauffeur bi ki nga xam ne nag nguur gi moo la jël tuddee la inspecteur nga nekk ci maanaam nga nekk ci service des mines ñoo la ku amul xam-xam bii watta dawal rikkuwaay kooku bu ñëwee bu amulee xam-xam boobu bu ko jox permis parce que moment bi nga yëkkati permis di ko jox yaa ngi koy utiliser mu dawal oto boo xamante transport en commun boo xamante ni ay juróom fukki nit lay yóbbu ñeent fukki nit lay yóbbu yaa ngi koy jox këyit boo xamante dina ko permettre loolu ëllëg ak si biir ay doomu aadama lay lor kon kooku mooy ki nga xam ni moom la nguur teg muy saytu laata ngay jot li nga xamante ni moom mooy permis mu mën la teg ci yoon c'est la même chose que ki nga xam ni moo war a xool médecin bi pour jébbal ko këyit pour mu nekk docteur bu xamulee dara nga permettre ko mu nekk docteur ëllëg si biir dana xotti biir nit lor ko rey ko te yow la c'est la même chose waaye rikk waaye alkaate bi des ci mbedd mi wala ki nekk sax service des mines oto bi nga xam ni ñëw na ñu la yow lañ jox responsabilité pour nga saytu oto bi ndax oto bii war naa mën dawati wala waru mën dawati rikk waaye ka ñuy jox 10 000 na ko bañ ka ñuy jox 15 000 na ko bañ ka ñuy jox 20 000 na ko bañ pourquoi parce que yaa ngi jël direct yi nga xamante kii ëllëg si biir oto bii moo war a lor doomu aadama yi ñu bëri ñi ab def choc ci biir oto yi di dee weññee leen di rey parce que oto yi dañuy jàpp sof ko ay weñ suude ko def ay place ci digg bi suude ko oto yi buy ñëw du tonn noonu mais dañ koy sof teg ay place ci digg bi bëgg koppar bëgg xaalis yokk mbir mi yow mi nga xam ni indil nañ la teg la di la fay weer bu dee ci alalu askan bi pour nga saytal ñu oto yu mel noonu ngir yàlla bu fekkee ni xool nga loolu seetaan nga loolu mooy ëllëg si biir yaa ngi lor ay doomu aadama yaa ngi rey ay nit waaye alkaata bi nekk si mbedd mi tamit taxaw li tax ñu teg ko fa muy kóolute bi ñu am ci yéen ngeen taxaw dimbale leen ñu ci oto bi nga xamante ni dañ ko war a seere gaare ko yóbbu ko directement fu yel parce que warta daw oto pour mu daw dafa am këyit yoo xamante ni moom da ko war a am oto ba war na am visite technique mooy ña ma doon wax léegi léeg-léeg nga romb service des mines oto boo xam ni bu duggee génn ñu ne la kii jaar na contrôle bi nga xamante ni moom mooy visite technique ba génn
oto bu klaxonné doo ko dégg bu la rombee ay weñ ngay gën a dégg que riiru oto boo xamante ni moteur ba moo moteur jamonoy Hitler la yam moteur yu bon la yu yàqu oto yooyu ku la wax ni dugg na service des mines ba génn am visite technique ñu jébbal ko atu yàlla mu war a daw bu ñëwee ba si alkaati bi mën tamit parce que alkaati bi rôle la mu nekkul ci muy xool ndax war nga am visite technique wala war a am visite technique loolu du métier am waaye tamit nag métier am la bu oto bi feesee mu wàcce ñu ëpp métier am la bu oto bi di bërti di daw vitesse boo xamante ni lii autorisé wuñ ko mu seere ko mu dem fay contravention parce que li muy jur mooy lu mel nii di tic au tac l'indiscipline yóbbu na lu tonnoog ñeent fukki bakkan daanaka yóbbu na hôpital lu tonnoog téeméeri nit daanaka réew mi nekk ci dëy réew mi nekk ci fitna lu mel noonu moo koy jur chaîne la boo xam ne bu ci kenn ci ñoom kenn bu ci bàyyee liggéeyam bi mu war a def normal te kay jox chauffeur bi permis ba te kay dawal kañ jox permis mu war a dawal ki jaar visite technique alkaada bi saytu yoon bi ba ci oto biy daw ba ci client bi nga xam ne arrêté nga kaar mu fees nga forcé dugg ndax da nga yàkkamti loolu yëpp chaîne boobu feebar la boo xam dañ koo war a faj mu am yeneen mbir nag yoo xam ne wax naa leen ko sànq mbir yoo xam ne mënta am ci réew yàlla di seetaane réew mi noonu mënul nekk réew moo xam ni daanaka foo lañu jël def ko diine présentement def ko politique présentement dañuy foo rek foo banaliser njaaloo banaliser bokkaale banaliser réewande banaliser tout ce qui est interdit dañ ko banaliser ci mim réew mën na jig réew mu ne mais ñun amaana suñu réew ñun loolu jiguñu gis nga lu weesu accident boobu ñuy wax léegi ca Kaolack léegi sànq rek ca Kaolack noonu la ñetti xale duggaatee ci suufu pont ba mi ngi nii léegi mi ngi nii dawal seen oto seen moto ba ne ciriix ci suufu pont ba wàcc suuf gis ngeen ña nga jagat-jagatee yóbbu hôpital gis ngeen ci même bis bii xool leen lii biir Ndakaaru la xool leen camion bi xool leen fi mu yëg gis ngeen ko c'est-à-dire bërki démb scooter bi ak camion bi Jakarta moto ne ci mbedd mi di def leen neex ma doon beneen léegi nii ngeen gis ko beneen léegi pour ma wax leen ne réew mi réewande gi fi nekk moo ëpp te lu xew rek ndeysaan ñu ne nguur gi c'est malheureux c'est très malheureux nañ koy wan léegi kii xoolal gis nga lii moo am Sénégal yor sa moto ne si tali bi di piip voilà ce qui se passe dans le pays daa may sori damay dugal sama invité incha allah maam Cheikh Niass koy jaar bu baax a baax
naa góor gi daa ne ci kurus gi incha allah. En tout cas liñ bëgg leeral mooy ñu sant président de la République parce que moment bi ñuy wax ni déplacé wu na jëm ci lieu bi nga xamante ni mooy lieu bi mbir mi amee ñun nag liñ mën a wax jëm ci nguur gi mooy wax dëgg yàlla imaam mi ngi woote salaamaaleykum. incha allah incha allah incha allah incha allah incha allah incha allah donc nguur gi li ñu mën a wax ci moom mooy nga tabax ay tali yu baax parce que bokk na ci cause yu accident yi ñàkk tali yu baax léeg-léeg nga publier ne Macky Sall def na tali ñu ne tali kenn du ko lekk. vous voyez la conséquence vous voyez c'est que tali bu baax la oto yi def choc waxuma la tali bu bon da ngay bind félicitations au président Macky Sall dafa na tali l'axe Tamba Goudiri ni meloon noonu ak camion yi fa doon daw car yi fa doon jaar ñoo ne non tali kenn du ko lekk mel ni on convertit le développement ci lekk sénégalais lekk li tax ñuy am lekk ci tali yu baax yi la boo bëyee sa mbëy fee Mboro tali yu bon yi nga war a jaar pour indi ko Dakar ci marché yi lu mel ni marché international maa ngi nuyu le DG Abdou Mbaye donc pour nga yëg si ba foofu mais boo amul tali bu baax économiquement tu peux perdre légumes yi mën nañoo yàqu tali yu baax la ñuy defar nguur gi mi ngi defar tali yu baax revaloriser parc automobile bi jamono yi passé lañ indi bus yu bees tàq Sénégal dem dikk au moins di ko avancer nànk-nànk pour dindi fi li nga xam mooy njaga jaay mais à chaque fois demoon nañ ba indi permis à point mais à chaque fois que l'État taxaw na ci mesure yu mel noonu commerçant yi grève ñetti fan sénégalais yi commencé kaas nguur gi yërëm leen bàyyiwaat mais il faut aller jusqu'au bout de la volonté politique oto yu màgget dañ leen jël dem sànni géej indi oto yu bees ku bëgg dawal ku bëggul mu bàyyi transport en commun parce que nos vies valent 10 000 fois mieux que leur survie économique c'est ça la vérité la vie de ces Sénégalais valent 10 000 fois mieux que la survie de ces transporteurs bien que leur survie am na njëriñ bu baax a baax mais il faut prendre des mesures drastiques par rapport au permis de point par rapport au renouvellement du parc automobile président Macky Sall mi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax kala indi na Sénégal dem dikk indi na Dakar dem dikk indi na ay minibus indi na lépp loo xamante ni war na mën a revaloriser le transport en commun malheureusement on bute à chaque fois sur des gars qui préfèrent beaucoup plus leur survie économique que li nga xamante moom mooy la vie des Sénégalais et pourquoi donc il faut que Sénégalais yeew bu baax a baax xam ne les mesures parfois que prennent nu mu tudd sax les autorités de ce pays mais ça ne vise que protéger la population ku def nangam ñu wàññi le temps de point ku def nangam ñu wàññi le temps de point mais loolu buñ koy def mais chauffeur yi au moins daañu mën def attention moo tane kuñ jàpp nga joxe 1000 francs au lieu nga dem dagg sax contravention di wut 1000 francs yow ngeraate au nom de quoi mais bu ñu greffé 2 minutes bu ñu greffé 2 jours 3 jours gars yi découragé ne waaw nguur gi nangam sangam nguur gi aussi bàyyiwaat loxo. salaamaaleykum. waaw. ñaas. ñaas Kumba ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ñu ngi lay ziar bu baax. alhamdulilah macha allah alhamdulilah. ñu ngi lay ziar bu baax a baax. amin yaa rabbi amin ñu ngi lay ziar bu baax a baax. waaw ñu ngi lay jëloo ziar bu baax. di la bàyyi nga nuyoo ak suñu followers yi. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu bu baax man la seen xarit Cheikh Niass. di leen ziare di ziare ñi nga xam ne ñoo ñuy diglu ñëpp. di ñu wax asalaamaaleykum. wala mo di lay diglu ba jaxte. mu mel ni tey Sénégal dañoo yeewoo ak naqar ak tiis bu rëy. ñu bëggoon balaa lenn rek ñu bëggoon nga sànni leen ñaan après nañ ñëw ci jàngat li nga xamante moom mooy mbir mi.
waaw di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di ñaan doomu aadama yi dem yëpp yàlla na leen yàlla àtte ci yërmande. amiin yaa rabbi amiin bañ leen a topp dara lan lañu rëccu liñ doon defee ci kaw suuf. amiin yaa rabbi di ko jaale son excellence monsieur le président de la république Macky Sall. ak peuple sénégalais yëpp góor jigéen mag ndaw. di wax ni lii Bah Diakhaté. dafa metti. état lu mu mën a jël décision. mooy nit ki ci boppam transporteurs yi dañuy santage état. ndax bañu jëlee wàññee checkpoint yi doon monté yëpp. muy police ak gendarmerie bi ko daggee Dakar ba Vélingara jëm ko la dañoo wàññi montage bi. ndax lépp mooy ku yàgg voyage yi yàgg xam yoon bi man xam naa ko ndax def naa Kolda ba tey. loolu boo ko xamee nga xam ni transporteur bi dañuy def lu leen neex muy ñoom góoru xuma. ak ñoom Alassane Ndoye di def leen neex ndax c'est interpersonnel. yii yëpp bi wax ñoom nit ñi war a njëkk a cité wu ñooy premier responsable yi. ndax loolu bu amee état warul di ci ñuy nangu ko fay chantage. état dafa war di tapé dur. état dafa war di sanctionné. loolu nag bu amee loolu mooy wane président de et puis ñaareel ba Bah Diakhaté. état dafa war a ubbi ay lignes yoo xam ku ma ni ñoom Sénégal Tour. ñu yor yooyu nga xam dañoo discipliné. mu dooleel waa Dakar Dem Dikk ñu yokk seen oto yi ñu yëpp transport yi. bàyyi ñi nga xam ni seen oto yi ñoo mag cere. ak oto yoo xam mën na 50 ans ñuy doon ko peinture jëm tôlier di dagg di defaraat. loolu moo mënul continuer. ku xaal oto yi nga xam ni def ni état moo ci war a jël matuwaay. métti nag métti yam te transporter seen intérêt bopp dong moo leen tey. boo xoolee grève bi ñu fi defoon daaw. ba bloqué dëkk bi seen intérêt bopp donc état warul dellu ginnaaw. na jël waa Sénégal Tour ak ñi nga xam ne mel na ni ñoom am ay oto yu rafet. ñu lig si ñu jox leen agrément ñi yëpp ñi di leen yóbbu. loolu mooy dëkk bi Bah Diakhaté. ñooñu seen chauffeur yow mi nekk Sénégal Bah Diakhaté xam nga ni ñooñu mos a leen a dégg ci caaxaan. ak ñuy dégg ci toppale. ak bi dëkk. kon nag bakkan kenn ko moom moo gën li ñuy mën a grève naan waa policier bi daf ñoo laaj 1000 francs. gendarme daf ñoo laaj 2000. loolu bakkan bi moo ñu gënal 1 million. wallaahi. kon nag loolu Bah Diakhaté état moo war a jël matuwaay jël ay sanctions yu sévères. voilà. mu mel ni mbir mi mën nañ ko jàngat ci fànn yu bari. waaw wax nga léegi mbirum transporteur yi. waaw. boo ko doon jàngat yeneen anam aussi ci ay yeneen angle ci nan nga xool waaw. ci yan anam. ma ne boo xam nga wax nga ci mbirum transporteur yi. waaw. li nga xamante ni des fois mooy grève yi nga xam dañ koy def pour seen intérêt bopp. waaw mais boo doon jàngat mbir mi am Sénégal. ci choc yu bëri yeeg deegu bëri gi. maanaam ci ban anam nga ko mën a jàngaatee. indiscipliné. ak boo jàppee nit mu woo sëriñam sëriñ bi woo commissaire wala mu woo procureur ba. intervention loolu président de moo bu ko neexoon mu léegi si woon mbir mi faju. parce que seen sëriñ si boppam am na ci sëriñ yoo xam ni ay buur lañ jàppe seen bopp. kon nag am na ci yoo xam ni intervention moo warul am. kuñ ci jàpp nu ngu say pièces ci oto bi ñu jot yóbbu ko commission. gis nga léegi Sénégal yi ñu jot yu Bah Diakhaté. affaire yi du lenn lu dul indiscipliné. ak nga am wéeru waaj. gis nga bu ñu bàyyee suñu police nationale bi ak suñu gendarmerie nationale ñu bi ci yor gi. léegi mbir mi ñu jot. léegi mbir mi rek le président de la République ak Mansour Faye nii. moo ci mën dara. loolu bu ko defu rek. réew mi day def lu waay neex de làmb ko loolu lay def. làmb ko loolu lay nekk parce que ñun ñoo mën a jël suñu matuwaay. loolu la parce que réew mi il faut ñu xëjjee ñun ñooy état mën a dimbali état. yaa ngi dégg mën a diisee ay sanctions yu sévères parce que da ngay gis xale bu sol sérieusement tox sa yàmba ba miis. yor bis jóge fi 6 heures si ngoon romb ay capri ñu ngi koy buñ ko fii jàmm gën kii fa la ñuy départ ak Padois. yaa ngi dégg buñ ko départ 15 heures kii 17 heures àgg foofu ay capri ay 3 heures tox say bon yokk say musique ba mu fort. mooy faral lu waay neex def. waaw musique moom boo ko yokkee nit mën na la klaxonné doo ko gis yàmbaa moom day muur ay bët. voilà. loolu moo tax suba sax moo tax DTV loolu tax ñu woo ma invité ma suba émission dénkaane. à 11h pour ñu wax ci affaire indiscipliné dëkk bi. ndax dëkk bi président de
de la République léegi bu njëkk ñoom dañ doon jooy ni tali bi moo bon te Macky Sall wax dëgg yàlla tali bi bu ko déggee Dakar ba Kolda ba Vélingara boo xoolee tali bi comme tapis léegi ñi nga xam ne te am na journaliste yi ma déglu te nga xam ñoo gën a contre Macky Sall wante tey dañ ni lii moom kenn amatul fu naa pax yi moo yàq oto yi ma tali bi comme tapis alhamdulilah ku seetaan tey RTS gis nga tey tali bi dafa rafet kenn du ko am indiscipliné moo ko def voilà loolu donc la ak xamante Sénégal nag président bu ko neexoon tey ci ma góob robaale bi mu faj nañu bàyyi ñoom góor xuma yi ñuy woo ñuy laaj yàgg nañ leen a woo seen intérêt personnel donc lañ ci nekkee chauffeur yi ñoo gën a dee ñëpp gën a sonn da nga jikko dawal 40 ans du am sa sagar teg yooyu ñoom seen intérêt bopp donc nga leen tax ñuy grève ak ci télé yi di ñuri ak ñoom Alassane Ndoye man dafa koy ci kaw ñu dégg te su ma dema ni bu ma tool yi ñoom ñëpp naa ko wax loolu ci kàlla bi nañ état na bañ ko koy changé di toog nañ jël ay mesures jël mu leen di woo na jël ay mesures woo na leen jël fukki yoon Macky Sall ba mu nekkee ministre de l'intérieur am na mu am benn kaari Ndiaga Ndiaye bu furoon motaris yaa koy fàtte effectivement waaw ci booru Colobane ba mu naan tolérance zéro yooyu du bu njëkk nit ñi dañuy gaaw a fàtte ñoom góor a xuma nekk di leen kàtte góor a xuma doon gis mu ko muy kaasal ci joxaay passage yi moom oto bi daf lay kaasal yooyu man dama ne nit da leen jéer ak niñ jël seen matuwaay état moo war a sanctionné sévère man mbir mi loolu mooy àll kala ji jël mu leen di woo ne nee nañ métit bi lañ jël un point te jeex na ba pare mu jël agrément yi jox ko ñoom mbay saar yi yor Sénégal fi jàppale Sénégal dem di moom ay bii ci bëri yi yëpp nit ñi bii ci lëkk yaa ngi ne gaari nga xam ne léegi location rek lay daw wallaahi gaa yi yor bii ci lëkk ñu jël leen jox leen agrément ñuy daw dans le territoire national loolu mooy wax ji baa jaxati maintenant ñu yor autorité yi ñu ngi fi teew xam nga ko baa jaxati yow muy ndikk si dëkk est-ce que mas nga dégg ñu ni bis yooyu def nañu njaaxum gisaguma ko de voilà léegi nag président de la République na jël ñooñu jox leen agrément bu ko defee bu leen joxee agrément ñooñu dinañ mën a yor transport di jëm et puis ñaareel ba ay waay war gayndeeg xaw war mbaam ni ñu ko tuddee ak ay allo Sénégal yooyu tamit état ni jël matuwaay transport dafa am ñu ko moom waratuñoo taw ñooñu tam dañuy wax bii si wàll li ñuy rey dañuy dem léegi Kaolack Dakar une heure de temps du yoon loolu tamit war nañ cee wax loolu moom du dëkk ci yoon na ministre de l'Intérieur jël ay matuwaay war gaynde war a tura taw ak ay allo Sénégal nañ jël agrément bi jox ko ñoom Mbaye Sarr Sénégal tour ak ñeneen ñi mel ni ñoom ay ëllëw ñooñu ñi ay doomu Sénégal la ko moom ñu jox leen agrément ñu yokkee territoire national du transport yi wala bis yoo xam ne ëpp na 60 ans ëpp na 70 ans wallaay jamonoy tegoon ba tey ñuy daw loolu est-ce que yoon na ba jax de wallaay du yoon wallaay lii dafa doon loo xam ne ñun ñëpp a ci war a jàpp yaa ngi di président de la République def na lu mu mën def na tali yi yokk na tali yi defar ni yëpp ba mu rafet kon nag loolu bu ko defee dañ cee jaajëfal ndax vraiment tey lii mu def ni lu gën a daw sama yaram jóge na ba lay day gërëm jee ci dimanche bi jubali tey ñu ci marché ji ay njabootam wane ni moom kilifa la wane ni moom père de famille la loolu ñu ngi ko koy jaajëfal en tant que citoyen sénégalais ñu def na marqué Noël boo xam il a yu mu di du dañ kon ne président de la République dañu naan ko jaajëf ak gouvernement am vraiment di ko jaajëfal ndax lii mu def ni moom wane ni jël na en charge ñëpp li ci war état bi dina ko def kon nag loolu ba jaxate dañ koy ñaanal yàlla guddal fanam may ko wér ak jàmm amiin waaw loolu daal ba jaxate mooy yoon jërëjëf may am mbégte lool ñas waaw di la jaajëfal bu baax a baax jërëjëf ci OFT encore jërëjëf yow moom sama boo ma soxlaa ci réew mi ak luy doxal réew mi moo gën ñuy jëkkante di woote di jaale ñoo xam ne kenn warul tudd seen tur wallaahi ñoo xam diñu ay exemple ay sénégalais di njëkkante di woote di marché wu ñooñu ay toppalkat di ñuy wax te gëmuñu wallaahi waaye yaa ngi dégg wallaahi kon nag réew mi ñu koy bëgg mooy président de la dina ko Sénégal yëpp ñaanal xam ne li mu def ni bu ko neexoon jabal ay ministère rek doy na teg ndax am na ay ndaw wante tey dafa waroon a tukki mu renvoyé tukkee du dëgg wallaahi tey jii loolu mooy wan ne tey kenn du am lu gën Sénégal la pur et dur kon nag kii wan na ni mbir mi gaañ na ko kon nag dañ koy ñaanal Sall Ngaari yàlla na yàlla guddal fa may ko jàmm may ko Sénégal lu mu def daal Sénégal yëpp gërëm nañ ko di ko
ñaanal yàlla kon gudd ak wér. amiin yaa rabbi amiin jërëjëf Niass jërëjëf barakallahu fi jërëjëf kontaan naa jërëjëf Niass jërëjëf merci beaucoup merci donc ñu koy jaajëfal bu baax a baax suñu papa la vraiment suñu wëllëre la vraiment wax dëgg yàlla mu nekk mag moo xam ne mag moo oyof la ndeysaan ñu ngi koy jaajëfal yàlla na yàlla guddal fanam doyen Aline maa ngi lay ziar bu baax a baax. waaye maa ngi delloo ziar sëñ Ba. Aydara Karara ñu ngi lay ziar. ça va naka ngeen def foofu. alhamdulilah ñu bàyyi la nga nuyoog followers ñu ngi sant yàlla bu baax à part que sedd bay taw rek. di leen nuyu ñoom ñëpp. jërëjëf. di leen présenter samay condoléances. di koy présenter képp koy sénégalais. li am Sénégal tey jii naxar la. fépp fu ñu nekk nag naqar yi moom yëpp nañ ko. moo tax ñu di ciy bëgg a wax. wax ji nag c'est tout simplement pour jéem a trouver solution. parce que ça commence à bien faire. C'est pas normal ce qui se passe au Sénégal waaye nag comme tey da nga nekk ci live. live bi dafa am foo ko commencé. donc ko commencé ca kooku nga xam ne moom mooy Mollah Morgun te seen kër. di nga am lakk. xamuñu lakk googu lan moo ko provoqué ak naka la demee ak dégâts ya fa am naka la demee. fii may wax ak yow xamaguma ko. waaye ba léegi rek lépp lu mënti demee. muy incendie boo xam ne dañ koo provoqué ou bien muy incendie boo xam ne accidentel la. ba léegi rek ñu ngi masawu ñi nga xam ne ñooñu la dal. amiin yaa rabbi mais même bu dee waa kër Mollah. moom du ma ànd ak moom te du ma ànd ak ku ànd ak moom. naqar la rek yéene wuñ ko kenn. bu ma jógee ci loolu. le problème dafa am problème bu nekk Sénégal. nee naa la man c'est pas la première fois ma di la ko wax ña war a wax waxuñu. te ñoo jël seen place bàyyee ko ñoo xam ne. moom la ñu waroon wax. ñii ñoo koy wax te di ko waxee neneen. nag ils sont obligés ñu gëm kenn. mu ne gëm ku dul ka ñu dégg muy wax. sunu télévision yi tey jii ña nga xam ne ñoom ñoo toog di wax ak askan wi. ñenn ci ñun ñenn rek ñoom ñoo ci nekk yor. esprit contradictoire parce que dans la vie nit ki aussi da ngay am xel moo xam ne. xel moo xam ne day posé wu ay questions. li la wax rek bu dee ne am na nit ñoo xam ne ñoom seen raisonnement moom mooy wax nañ ko à la télévision donc c'est vrai. yaakaar nañ ne lépp lu ñu wax télévision rek. diw moo ko wax c'est vrai. diw moo ko wax. non mais buñ ko waxee rek na génn parce que yaakaar nañ ne amul kenn koo xam ne da nga jóg. dem ba ca télévision ba. wax sa wax joo xam ne du dëgg. alors que la télévision moom ak samay mën a yem. nii may wax ak yow. mën naa ñëw ci télévision bi wax loo xam ne mosula am fenn. maanaam ci réseaux sociaux yi. donc nit ki war ngaa am esprit contradictoire. waaye de man de su ma sañoon te maa ngi koy ñaan. kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ñu war a yar. parce que àdduna aussi gis nga lépp loo gis nga Sénégal dafa mel ni kër gu mag rek. mbaa sa biir kër yow mbaa. yaraate bu dee ne lu fa dee yaa ko rendi. yaa fay yaraate ña nga xam ne ñu nga fa am na sax ñoo xam ne ñu ngi sa biir kër. ñoo la mag waaye yàlla njëriñ parce que yaa fay def la nga xam ne moom mooy la fa war. ñooñu nag am na loo xam ne aussi mën nga koo wax ak ñoom. bah c'est pas parce que yow sa doom moment de la vie. na foo xam ne def na loo xam ne. waru koo def. forcément le responsable tu as une certaine responsabilité. kooku pour tontu ñi nga xam ne. lu xew Sénégal au niveau du gouvernement rek ñu ne Macky Sall la. Macky Sall dafa ñëw fekk fi gouvernement fekk fi ay gouvernement bokk ci yenn ay gouvernement et cetera et cetera. am na lu bare loo xam ne daf ko fee fekk te fi la koy tax. keneen ku fi ñëwit da ngay jël dégg nga ndomba tànk yi ñu leen dénk. loolu mooy état. loolu moom mooy état. da
distribuer rôle yi dafa am ay kër yoo xam ne dañu leen a samp dañu leen a taxawal. kër gu ci nekk ñu def fa ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo war a seetlu lii ak lii ba pare war ci jël ay dogal. ñooñu seen i dogal buñ koy jël duñu tàggu président de la république. Sinon c'est pas la peine d'avoir un gouvernement. donc am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey ak Macky mën nañoo juum. bu ñu juumee seen responsabilité la. ñoo tey def li ñu def buñ ko defee seen responsabilité la. Macky sax warula woo ñooñu balaa leen a Macky woo ña nga am na ñeneen ñoo xam ne war nañ leen mën a woo pour ne leen dégg nga wala ñu yëgal ko Macky su boobaa la Macky di def lu mu war a def. waaye Macky n'est pas forcément responsable de ce que fait son frère. il n'est même pas responsable de samay dégg nga taar ba nga xam ne sa femme jabaram def na ko. jabaram dégg nga muskal la dafa toll koo xam ne toll na ko yor xam-xamu boppam. Macky dafay mën a toog ak moom rek. wóolu ko dégg ko benn partenaire ne ko jàppal ma lii. liggéeyam da koy def ba mu paree mu laal di ñëw ne Macky liggéey baa ngi nii. dégg nga Macky day mën a xool rek daal di koy gëm ne kooku aussi ki ko won liggéey bi ne ko liggéey bi pare na liggéey baa ngi nii mën na koo raconter n'importe quoi. keroog bu ñu xamee ne waajooju nag def na n'importe quoi kooku la ñuy sanctionné kooku la ñu naan li nga def baaxul waaye du ñu ne Macky yow li nga def baaxul Macky moom li muy def moom te nga xam ne ci moom lay jógee. te ñu ngi koy gis de Sénégal. ay réalisation ba pare na facilité. nit ñi nga xam ne dañoo bëgg a ñëw créer entreprise au Sénégal. Macky facilité leen ko. ñooñu ñëw daal di créer loolu dégg nga Macky il n'est pas c'est pas un chef d'entreprise. Macky dafay mën a faciliter tout simplement. ñi nga xam ne dañuy ñëw investir seen xaalis. ñooñu jox leen confiance. di nga ba pare facile ñooñu xam ne bu ñu investir lii dañ ci mën a gagner Sénégal aussi gagner ci. Macky n'embauche pas Macky ne peut pas embaucher. dégg nga l'état fonctionnaire yi nekk ci état bi nga xam ne état bee leen di fay. mais ñooñu dafa am foo xam ne fa lay mën a yem. On ne peut pas prendre que des fonctionnaires dans un pays, un fonctionnaire, par exemple, même les bus là, au départ, ces bus-là, ils n'ont pas vocation à faire des bénéfices. Les ils n'ont pas vocation à faire des bénéfices. C'est pour la population. Le pays, réparer pour nous. PS pour ñu am garantie liggéeyal réew mi mais c'est une entreprise privée qui va faire des bénéfices et réinvestir. L'État n'est pas là pour faire des bénéfices. Maintenant nag nañu dem ci côté li nga xam ne moom itamit nañ ci wax muy transport yi. ak les gens samay déggal leur discipline ou pas. L'État a une entière responsabilité dans ce qui se passe parce que boo toogee di tuglu lii xew Sénégal le nombre d'accidents à un moment ça suffit dafa war a doy. accident nag am na fépp. waaye nag trop c'est trop. dégg naa la sànq ngay wax ba tudd ay permis à point. Si le gouvernement recule parce qu'il y a une pression sur le gouvernement. C'est un gouvernement faible il faut le dire. gis nga un gouvernement un homme politique. lan mooy joxe lan moo koy may dégg nga mu célèbre ba nga xam ne nit ñi ëllëg ñu di ko wax. ce sont des projets yoo xam ne dégg nga en général. ay décisions yoo xam ne dañ koy jël yoo xam ne c'est impopulaire. décision bu populaire rek dégg nga en général du jur dara lu baax. da ngay jàkkaarloog population bi. lii. parce que population bi dañuy miin ba miin loo xam ne. baaxul. nga jàkkaarloog ñoom ne leen lii nag il faut arrêter ça. boo leen nee il faut arrêter ça population bi ci d'accord parce que. du bruit là excuse-moi si ça vient de moi. non ça vient de moi. ah d'accord ok. dégg nga un gouvernement doit prendre des mesures impopulaires. ba pare taxaw ci pour l'intérêt du peuple. Effectivement. Jusqu'au bout. Et nit ñi nga xam ne aussi alkaati yi nga xam ne ñu ngi ci mbedd mi. Faut pas qu'on les prenne dans n'importe quel commissariat gis nga corps yi nga xam ne ñu ngi taw. ñu leen di contrôler. formation bi ba nga xam ne xam nañu li mu doon. On ne met pas n'importe qui dans la rue pour s'occuper de n'importe quoi.
ay brigade la ñu brigade bi nga xam ne moo nekk ci géej gi ak brigade bi nekk ci mbedd mi du ñu nekk benn du ñu bokk benn formation. dégg nga. te nag aussi ñooñu aussi. da nga xam ne tamit lañ leen ci mbedd mi de sorte que dégg nga du nit ñoo xam ne ils sont clean moom mooy nit ñoo xam ne nit ñu jub la ñu. mais gis nga ba loolu nga xam ne moom dégg naa léegi ngay wane ay photo là des jeunes là qui sont en train de faire des rodéos là dans la rue. mais ba ici y a am na benn espèce d'autoroute boo xam ne moom moo wër Paris. qu'on appelle le périphérique mais y a des jeunes là qui font des rodéos samay dégg sur le périphérique. donc lu foofu rek ne question wu yar la. Nous faisons partie de la famille de l'État. Nous sommes samay dégg l'État aujourd'hui ki nga xam ne moom moo nekk borom kër gi moom mooy Macky Sall. wax Macky Sall ñu war a yara. merci doyen merci beaucoup. voilà merci donc lii daal moom laa bëggoon a wax. vraiment merci jërëjëf. ok merci. maa ngi nuyu ñëpp jaar jërëjëf. ok jaa ngeen jëf yéen ñëpp mooy. kon ñu digtal leen son excellence le président Macky Sall donc. Qui li mu jot a wax fële incha allah. Mesdames et messieurs, le Sénégal a été frappé par une tragédie suite à cet accident de la circulation qui a occasionné la mort de 39 personnes. Je dois tout de suite corriger les chiffres qui ont circulé depuis ce matin, puisqu'en réalité, les corps transférés après l'accident ont retrouvé 2 autres corps qui étaient dans la morgue de l'hôpital, donc qui n'avaient rien à voir avec l'accident. Nous notons avec beaucoup de douleur et beaucoup de tristesse le décès de 39 personnes dans cet accident de 6 kilos près de Kaffrine et 100 blessés, dont 10 qui ont besoin d'une urgence vitale et le reste étant constitué de blessés légers, pris en charge ici dans l'hôpital régional Thierno Birahim Ndao de Kaolack et au Thierno Birahim Ndao de Kaffrine, à l'hôpital régional de Kaffrine, et d'autres 47 autres blessés qui sont référés au centre de santé de Kaffrine. Je voudrais, en cette douloureuse circonstance, saluer la promptitude de l'administration régionale à travers M. le gouverneur, mais également les services de la gendarmerie, des sapeurs-pompiers et surtout la région médicale, l'hôpital régional et l'ensemble des établissements de santé qui sont non seulement dans la région de Kaffrine, mais saluer la synergie organisée par le ministère de la Santé depuis Dakar, Kaolack et les autres hôpitaux qui ont mis à la disposition du personnel, mais également des capacités. Mais il faut se réjouir de la présence de cet hôpital régional, Thierno Birahim Ndao de Kaffrine, qui a pu prendre en charge l'intégralité des blessés. Et ils étaient nombreux. Et il faut saluer également le dévouement du personnel médical, tout comme le procureur de la République de Kaolack, avec ses équipes, qui depuis hier nuit, à 4 h du matin, est sur Kaffrine. Et au moment où je vous parle, déjà 20 corps ont été, plus de 20 corps, je crois, ont déjà été identifiés et bientôt pourront être remis à leur famille. La difficulté restera l'identification des autres corps, ça se fera au fur et à mesure, et l'État apportera tout le soutien et toute la solidarité aux familles endeuillées, mais également aux blessés ou à leurs familles, pour pouvoir atténuer leurs souffrances. Je salue également les
les efforts du ministère des Transports terrestres et du ministère de la Solidarité nationale. Mais surtout, saluer aussi les efforts de la commune de Kaffrine à travers son maire, le ministre Abdoulaye Seydou Sow, et toutes les bonnes volontés qui se sont spontanément présentées à l'hôpital pour apporter leur soutien. Bien sûr, cet accident nous montre qu'il y a des ruptures à opérer. Et il y a des mesures à prendre et ces mesures seront prises pour mettre un terme à cette situation. On ne peut pas exposer la vie de nos compatriotes dans un système de transport qui fait fi du respect de la vie humaine. Nous avons perdu beaucoup de jeunes dans cet accident. Et dès demain, le Premier ministre réunira un conseil interministériel qui va impliquer le monde du transport, les transporteurs, les chauffeurs, les assureurs, les services de sécurité, pour voir les mesures à prendre sur l'état des véhicules, sur le contrôle technique, sur les conditions d'établissement des permis de conduire, sur les conditions de délivrance des visites, des attestations de visite technique et sur les horaires de transport pour ce qui concerne les véhicules, les cars de transport de voyageurs. Alors toutes ces mesures devront être identifiées et nous prendrons toutes les mesures que requiert cette situation. Parce qu'autrement, nous allons encore vivre le même drame à l'avenir. L'usure des pneus, l'usure des véhicules, la transformation de véhicules en violation des normes de sécurité doit cesser dans notre pays. Et j'attends du gouvernement qu'il me donne dès demain les mesures à prendre, elles seront prises. Nous sommes prêts, bien entendu, en tant qu'État, à accompagner le secteur des transports pour apporter le renouvellement du parc et la limitation des âges des véhicules de transport commun qui nous viennent de l'étranger. Tout cela sont des mesures qui seront prises dès demain afin de créer les conditions de meilleure sécurité des usagers sur la route. Donc, temps bi lay kii daañu jugulaale après vidéo bi donc président Macky Sall mesure yooyu la jël sànq ci ba mu génnee ci hôpitalu Kaffrine donc ginnaaw bi mu jaajëfalee ñi nga xamante ni ñoom ñooy personnel médical bi ñu ne jaajëfalaale bu baax a baax mais gis nañ ni importance bi nga xam ni hôpital régional bu Kaffrine am na importance bi bañ ko inauguré yàggul gis ngeen ko ça fait partie de la vision de son excellence le président Macky Sall. Parce que l'hôpital bu fa nekkul woon tey il y a eu des blessés qui ont été secourus qui ont été pris en charge dès les premières heures ce n'aurait pas été président Macky Sall li mu fa def noonu yàlla xam ne ni bëri na ñoo xam ne ay succombé sur le chemin yàlla xam na ko mais heureusement que tous les blessés ont été pris en charge sur place à Kaffrine ce qui est inédit et lu jar a souligner ce qui est inédit. C'est-à-dire que l'hôpital de Kaffrine, à lui seul, fexe na ba jël tous les blessés yi nga xamante ni ñoo am ci hôpital bi et Dieu sait que les blessés étaient nombreux ils étaient au nombre étaient une centaine hôpital bi jël na leen en charge les médecins étaient présents le procureur était présent les ministres comme ñoom Abdoulaye Seydou Sow njëkk ci lieu yi ak le maire de Kaffrine ak ñi nga xamante ñoom ñooy yenn kilifa yi jëwriñ yi donc ni ngi sant président Macky Sall gis-gis bu leer boobu mu am ginnaaw bi tali yi baaxee mu teg ay hôpitaux yu ne ci wet gi boo xamante ni bu jéeyee amee du jarati ñu naan dañuy jógee bërëb sàngam ab bërëb sàngam ñuy jaajëfal sapeur pompier yi jaajëfal police ak gendarmerie ci taxawaay bi nga xam ne taxawaay bu mucc ayib la di gërëm bu baax a baax seen kilifa muy le ministre Antoine Diome ak le général le haut commandant de la gendarmerie le général Moussa Fall donc mesure yi président jël mooy système de transport bi nee na un système de transport qui fait fi des vies humaines nee na système boo xam ni dem ak dikk boo xamante ni lijjantiwuñu toppatoowuñu dund doomu aadama yi lu leen neex la ñuy def paa bi mu ngi koy wax léegi ñu tux seen yàmbaa ñii di gees di dawal ñii di gëmmentu di dawal ñii di noppalu fat nga bëgg dem Thiès jógewaat Thiès ñëw Dakar bëgg ko enchaîner nii
fàtte nga ne ay nit nga yeb un système de transport qui fait fi des vies humaines nee na dès demain incha allah le premier ministre va tenir un conseil interministériel boo xam ni lii le président laaj ñu wutal ko ay pexe ci l'état des véhicules ñu ngi koy wax sànq ay pneus yu usé ay oto yu xuur ay moteur yu catastrophique yooyu ngi gis oto bi keroog maa ngi dem Tamba jiitlante ak benn cette place boo xamante ni wóor na ma war a cette place moom ak Firawn dafa yàgg oto bu yàgg muy daw moo tax président ne permis de conduire aussi ñu ngi koy wax sànq ni ñu koy joxee dafa am solo permis de conduire ni ñu koy joxe ak kan lañ ko war a jox visite technique yi oto yu mel noonu war ñu am visite technique mais horaire de transport surtout horaire de transport un chauffeur n'a pas le droit de conduire plus de 12 heures de temps ngay dawal 12 heures de temps ngay dawal yow kese mais da ngay sonn xel mooy dawal bët mooy dawal moo ëpp solo parce que le mouvement d'embrayage frein ak nu mu tudd sax ak accélérateur xel moo koy def boo wéwee ba jàkkaarloog problème xel mooy ñëw donc ab chauffeur dafa war a mat ab chauffeur dafa war a intelligent ab chauffeur dafa war a xam li muy def moo tax les horaires de transport président ne dañ ko xoolaat bu baax a baax muy camion yeeg njaganjaay yeeg super yeeg pas super ba super ñoom fi ñu dem soriwul mais njaganjaay yeeg yi dem transport di dem ci biir àll bi car yi surtout nag camion yi donc président nee na renouvellement encore parc bi il faut ñu taxaw ci am na oto yoo xam ni seen délai de vie jeex na oto yoo xam ni sama maam yéeg na ci sama papa yéeg si maa ngi ciy yéeg bay waaj a àtte sama doom nag ciy yéegaat 4 générations wallahi la ci dig fi gis super boo xam ni sama maam yéeg na ci sama papa yéeg na ci man yéeg naa ci sama doom nag ciy yéeg ba doomam di ci yéeg oto bi daw rek ñuy fëgg fii fëggaat fii changer pneu def kalkololaat rek oto bi daw léeg-léeg nga gis super bu dëgër fit jóge fii jëm Touba wala mu jóge fii jëm Vélingara dëgër fit donc yii mesure de son excellence le président Macky Sall jël dina am nag ñu neexul mais nag un état il va y arriver moment boo xamante ni état nag même s'il s'agit de mesures impopulaires pour la survie de ses citoyens l'état doit prendre ces mesures impopulaires yàlla xam na ko nit ñi nañ grève nu mu leen neexee y a pas de souci nañ grève mais l'essentiel que les permis à point dafa war a taxaw Sénégal limite d'âge dafa war a taxaw Sénégal les conditions de remise de visite technique dañ ko war a xoolaat permis de conduire dañ ko war a xoolaat donc yooyu yëpp bu ñu ko defee nag maintenant nit ñi nag jël ay responsabilité nit ñi jël ay responsabilité kenn ku nekk ca wàll wa nga féete parce que nag tali bi chauffeur bi day dawal rek mais kenn ku nekk ak wàll wa nga féete léegi ñu ne alkaati bi nag alkaati du moom mooy livrer permis alkaati du moom mooy livrer visite technique alkaati da ngay livrer un chauffeur visite technique livrer ko permis muy daw moom muy xool ndax kii respecté le code de la route wala respecté wul code de la route loolu mooy problème bi mais da ci am yoo xam bi yem ci contravention waru cee yem dañu war a dem ci permis à point nga xam nangam boo ko defee ñu wàññi di tester chauffeur yi mënoo di dawal di tux mënoo di dawal di mandi yëpp fanweeri nit wala yëpp ñeent juróom fukki nit nga mandi jël seen bakkan saax ko jug ko tali bi xoolal ñaata doom tey ñoo naan nekk jirim ñaata wéyjur ñoo ñàkk seen doom instant bi nii di ko xeex nii di ko jooy nii ñaata soutien de famille ñoo dem ci indiscipline notoire ci ñàkk am responsabilité mais aussi ci ñàkk gëm yàlla parce que mbir yi gëm yàlla da cee bokk daw yi vitesse yépp léeg-léeg ñàkk gëm yàlla la il faut ma teel a yebbi client yi teel a ñibbisiwaat mën yebaat loolu nit ñi dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax état nag heureusement grand Aliou Aïda mi ngi koy wax li la ñuy wax ñu ne Macky Sall gis nga état la tudd inspecteur bi jàng école am ba mokkal ko nekk service des mines kooku yoonam newul si Macky Sall diplôme moo ko fa teg na fexe ba diplôme bi déontologie ba mu laaj na ko jëfe yow bi nga xam ne yaa dem ba ñàkk jàng ba ne takku dar du Macky Sall moo la fa teg sa njàng moo la fa teg sa dose de patriotisme sa dose de déontologie sa dose de professionnel moo la war a téye ni
am na yoo xam su ma ko gëmee mu romb wallaahi azim bëri na ñuy sëngam ay kër yoo xam du ñu reer ay kër yoo xam du ñu añ dañu naan yendoo jooy ay doom yi na nekk jirim loolu nit ku nekk war na ko def ci xelam nit ku nekk war na ko bàyyi ci xelam ma dugal 2 invités après live bi déjà gudd na ba pare mais bon les gens m'ont demandé il faut que bon voilà ñu gàttal incha allah ñu gàttal rek di waji laay taala voilà parce que il est déjà 18h rek 18h49 voilà léegi ñu noot timis te bu ñu noot timis nag damay rek live salaamaaleykum. salaamaaleykum. soxna Mariama. waaw ñu ngi lay ziar waaw 2 minutes rek nga parce que timis léegi mu jot. dama nekk en direct. waaw. waaw dama doon jaale déjà di sëngeem ci li fi am. mu metti ñu lool wax dëgg yàlla. ñuy jaale Sénégal yépp. wante nag suite logique casserole yi la de. waaw. da yee ay jinne de loolu la gaa yi wax. waaw daa yee jinne yi nag moo ko tey. jinne ne mel nañ ñu yeew moo ko tey xam na bu baax li mu def ak moment bi mu ko defee dafa yee ay jinne yi lii yëpp nag politique la. waaye nag lu waaye yéene Sénégal ci lu bon yàlla na ko pusa kaw. amiin yaa rabbi. waaw dañu def nag lu ñu mën ñaan parce que ñun kurus sañu xam. diine musulman ak catholique ku nekk lu waaye xam. na ko ñaan ndax li mu fi def bés bi mu ko defee heure bi mu ko defee tout a été bien calculé. te moom du def dara ci gratuitement lu mu def rek am na lu tax. te waxoon naa ko benn émission dama koy dëggalaat. waaw mystique moo tax mu defoon casserolam yooyu. en tout cas doy na waar. bëgg naa sénégalais yi nag ñu yeewu. ndax nit bu fekkee yéenewul la jàpp da ngay jóg taxaw jàkkaarloo ak moom. ñu sàkkanee nag Sénégal ñu bëri dinañ fi jeex ñu bëri duñ fekkee 2024 bi. incha allah jërëjëf. am moo doy waar bu ñu sañoon wax lu gën a gudd. waaw timis gi mooy waaj jot timis gi laa njëkkanteel incha allah voilà. jërëjëf. merci. Allô Ndiaye. Allô. Ouais, ça va bien? Wow, inchallah. Alhamdulillah, en 2 minutes rek, bon, c'est bientôt le crépuscule, moo tax quoi. Waaw, mais maa ngi doon suivre live bi. Ok. Mais sëñ bi waaw ñu ngi jaale ñëpp ah. Oui. ñu ngi jaale ñëpp franchement c'est douloureux. C'est très douloureux, oui. waaw di ko yàlla na fi gëj. amiin yaa rabbi amiin. mais lañu wax li fi nekk nag. ba jaxate xam nga foofu accident bi am tali bi tàlli na. signalisation bi am na fa. mais responsabilité nit moo tax lii am. responsabilité ay oto yoo xamante ni mooy loolu. genre oto bu mel noonu franchement fan la jaar ba génn visite technique. daloo jaaxal ñëpp pose la question. daloo jaaxal ñëpp. tu te poses la question. et puis bu ñu bëggee renouveler parc transport bi. mais Gora Khouma ak Diallo Thieli ñaari syndicat responsable ñoo dem toog Walfadjri. ñu defal leen page. ñu koy xeex loolu. mais dem leen ci archive yi ngeen xool. saa bu ñu bëggee def permis à point wala di ko wax ñooy ñu takk rajo yi. te doo leen dégg bu yi xewee doo leen dégg. Walfadjri page leen di defal allez regarder vous verrez de vous-même. mais permis à point bi nag dafa jot. dafa jot moom. non mais dañu wax ne dañu wax ci dëgg. Macky bi mu nekkee ministre des transports la fi génne woon accident boobu amoon Colobane wax ngeen ko fi. permis à point. mais saa ñu génnee loolu teg ko ci table yi syndicat transporteurs yi génn xëpp ci kaani. élection ñëw ñuy chantage. ñuy menacé dafa jot. mais ils l'ont fait 2019. def nañ ko élection mairie yi def nañ ko. donc dafa jot quoi franchement. le président a demandé
président nee nañ ko defal conseil interministériel donc des mesures seront prises des mesures seront proposées et seront prises incha allah. dégg naa ko gis man j'ai suivi li le président wax mais le président nag dafa jot ay yooyu. voilà xam nga benn instant faut que. il faut taper dur il faut taper dur. non foog ñoom ñu mer. mais foog ñoom ñu mer. foog ñoom ñu mer. amul yërmande parce que tamit li indiscipline la tali boo xamante ni signalisation bi. baax na. tali bi baax na mais ay tamit. dañu woon di dëgg quoi. merci neexul ba neexul mais tamit oto boobu noonu mais am na beneen problème sëñ bi. sëñ bi nee nañu am na 100 blessés. am na 39 morts. am na 10 blessés graves. mais oto boobu bus yooyu noonu 32 wala 36 personnes la war a jël sëñ bi. le président wax na ko. c'est-à-dire modification oto yi bu ñëwee modification yi déjà dañ koy dindi. mais ñaata nit ñoo nekkoon ci ñaari bus yooyu. 100 blessés 39 morts. 10 blessés graves. mooy 70 places ça fait 140. te warul def loolu policier la romb ci gaaru ceer la génnee. wala lu dul gaaru ceer. nga la mu yor romb ay policier. romb ay ba yegg ba foofu. en tout cas daal sëñ bi. merci. maa ngi jéego timis mooy waajot voilà d'accord ok. moo tax on va abréger. merci beaucoup merci kontaan naa trop kontaan naa jaajëf merci. Je prends un dernier ñi ma waxoon dañu bëgg a dugg voilà dernier intervenant fekk xam naa tamit léegi mu jot incha allah. alors classe maa lay jaar bu baax a baax Sarr jaar naa la. ça va naka nga def. sant yàlla bu baax a baax xam naa rek tag rek parce que tamit léegi mu jot incha allah. waaw mënoon naa ñàkk a wax sax parce que li ma bëggoon wax yëpp. waaw li ma bëggoon wax yëpp gars yi wax nañ ko. waaw parce que man indiscipline bi am Sénégal dafa ko romb nopp. parce que ñun ci diaspora bi am na benn vidéo buy circuler actuellement benn oto bu ñuy wone muy daw di freiner di klaxonner di def ay yëfu dof te bus la. mu jaaxal ñëpp. loolu xaw ma nan la ko nit ñi mën a kii. kii di ma woos numéro bi may woowee moom laay live moo tax ma lay coupé moo du Italie numéro bi may woowee moom laay live allez kon ne ok léegi bàyyil ma dagg rek mais. allez-y. mu wax li mu wax dafa am importance. parce que Major Kandji criminologue. ancien gendarme. waxoon na ko xaw ma fu mu ko waxatee ci ban plateau mu ne. yéen a ngi bàyyi ñuy tëgg casserole yi. mais faites très attention bés bu retombées yi ñëwee dina métti lool ci ñoom. tey jii nii mu ngi nii taxaw jàkkaarloog ñun. parce que yow mi munoo accepter. ba ngay nekk xale boo dëggoon weñ rek waxuma la bool weñ rek sa papa benn. léegi nag ñu bàyyi ay Sénégal plus de combien de personnes nekk di fooye ay paa ay magum jëmm. ay sëriñ ñu tuddee seen bopp sëriñ ñi ñu kenn xamul di dëgg ay casserole guddi. léegi nag ñu ngi nii nag lépp nag ñoo na taxaw dal suñu kaw. wallaahi. léegi nag dañuy bàyyi nag président Macky Sall. dem Kaffrine. régler li muy régler. dox ministre yi ñëw procureur ñëw ñëpp def lépp. ñu bàyyi ba gannaaw suba nag ñu génn di victimiser woo. di def seen calomnie dugg nañ actuellement seen université pour réfléchir nan la ñuy ñëwee pour jéem a gën a naqaral askan bi. muy ñooñu nga xam ne bugguma tudd seen tur. effectivement parce que deuil bi 3 jours de deuil bi du ma tudd seen tur. parce que lépp lu ñu dal ñooñu ko teg. jërëjëf classe ma bàyyi la. jaajëf kontaan naa trop gars yi bëggoon naa jël ñëpp mais bon wax dëgg yàlla timis jot na et bon voilà donc c'est l'heure de la prière de timis incha allah maa leen di ziar yéen ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax. xam naa dañ ko fi ndar kepp rek incha allah di delluwaat di ñaanal yàlla ñi nga xamante ni yàlla moom na leen donc yàlla leen yàlla yërëm xar leen aljanna donc yàlla na yàlla delloo ku nekk sagom ku nekk yàlla na ko yàlla delloo sagom réew mi yàlla na yàlla delloo nit ñi ci yar ak teggin bon voilà Modou il fait beaucoup d'efforts pour appeler allo oui Modou maa lay ziar bu baax a baax xam naa ñu tënk ko rek parce que maa ngi doon tëj sax quoi mais comme da yaa ngi insister quoi voilà ñu ngi delloo ziar bu baax a baax di la bëgg bu baax a baax di la wax félicitation. jaajëf.
te di ñaanal yàlla subhanahu wa taala ñi nga xam ne ci accident bi ñoo ci génn àdduna yàlla yërëm leen. amin ya rabbi amin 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 di jéggal leen seen i bàkkaar ci barke yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amin ya rabbi amin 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 ñi nga xam ne ñoo ci amee gaañu yàlla may leen ak wér. amin ya rabbi amin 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 amin. ok man dama koy tënk sama intervention ci li ma dégg ci information bi ci wàllu ci pono bu toj. parce que boo xoolee man tugal laa nekk. parce que boo xoolee pono yi gars yi di récupérer fii di ko def ci conteneur yi di ko yóbbu Sénégal ay pono yu ñu wekkee ci ay oto la sànni ko ci biir keesu conteneur moom la gars yi di ñëw di récupérer di ko trier di jël pono 14 15 yi ak pono 315 ak pono nangam ak nangam di ko jël di ko yóbbuwaat Sénégal. parce que loolu tamit état daf ci war a bàyyi xel. parce que pono yooyu moom la ñuy jëlaat yaa ngi dégg ñuy jël ay espèce su laam di ko taggaat di ko peintiraat di. posel tuuti ñu noot posel tuuti ñu noot ba pare nga continuer Guèye. ah. ma ne posel tuuti ñu xaar noot bi nga continuer. waaw allo yaa ngi may dégg léegi baax. ma ne taxawal ñu noot bi nga continuer. ah d'accord ok ma benn ok d'accord. oui allez-y waaw rapidement rek. ok maa ngi jéggalu ci note bi dégguma ko woon baax. non c'est vrai xam naa ko. ok léegi pono yi ma lay wax nii. pono yi ñi ñuy wax ay gomista ci Italie. gomista. ñoo koy wekk ci ay oto. parce que buñ ko wekkee mooy pono bi amatul njariñ. sànni ko ci ay keesu conteneur. moom la muur yi trier wax ak. di ko jox ay ñax ñu koy lem di ko def ay duplicaté di ko dugal ci ay pono def ci conteneur indi ko Sénégal. léegi pono yooyu noonu moom lañ indi pono yi ay dimension la ay am na 15 14 nangam yaa ngi def ba ci pono camion bi. mais pono boobu noonu amatul njariñ. te am na ci benn place boo xam ne mi ngi nekk Dakar du ma ko tudd. boo demee pono bi dañ ko gars yi maanaam dañ koy defaat dañuy jël peinture noire yaa ngi dégg di ko peinturaat di ko nangam yaa ngi dégg jaat ko cette place bi yaa ngi dégg jaat ko camion bi jaat ko xam nga. musiba yooyu moo koy indi. dañu waxante dëgg wax li ci nekk. parce que tamit bu fekkee dañuy wax ni dañuy waxtaan defar ñi xam ne am na luñ ci xaw a xam as tuut nañ ko génne teg ko ci kaw taaba gi. kon mesure dañ ko war a élaguer ma ne mesure dañ ko war a yokk ba ci njaayum pono gi pono yi ñuy jaay muy jaar ci port bi di dugg oto yi di ko monter parce que nag oto pono la allo ma ne oto buy daw 100 kilomètres à l'heure pono bi bu baaxulee mooy musiba am na. très bien. damuy dëgg. léegi dafa am lu ma lay jox tuuti. comme da nga ne woon bu ñuy waaj a julli timis incha allah di nga ko dagg te noddu nañ. waaw. man fii ak laps xam naa bu nekkul ci fii ak laps de temps dinaa ay photo wan la ci gars yi ni ñu koy créer envoyé la ko sa WhatsApp parce que maa ngi sa numéro. ba ma ko yónnee ma dugal ko Sénégalais yi xam. amul dinaa la ko wutal incha allah rek ne la gis nga kees yi. ma ne dinaa la ko defal ne la kees yi la móodi yi di ñëw di trier pono yi benn par benn yaa ngi dégg. envoyé la ko sa WhatsApp nga xool boo ma dinaa la ci defal sa vidéo Snap envoyé la ko. incha allah merci kontaan naa jërëjëf amin yaa rabbi amin jaajëf merci donc ñi ma jotu la woo maa ngi jéggalu bu baax di ko tuub nag di ko jéggalu bu baax a baax di ñaan yàlla ñi faatu yàlla na yàlla yërëm leen xare leen aljanna donc yàlla na yàlla delloowaat xel ñëpp yàlla fóot xol yi defar xel yi bañ nekk ay nit xam ne duñu ay mala mandi moom ku mandi doon nga mala ku àndutu la sa xel doon nga mala nit yàlla ko bind jox ko basira jox ko xel jox ko ay nopp nit ñi teewoo yooyu alxawaas xam sa donc loolu moo ñu mën a may ñu nekk ay nit di def jëfi nit ñu nit bu bàyyee def jëfi nit rek alkànni day ñëw ci moom te bu ñëwee wattaqu fitna laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasa yow mi di dawal màndi bu ñëwee du yem ci yow da ngay jël ne àndoon ak yooyu yëpp nga fàtt leen donc sant nañ leen bu baax a baax gërëm nañ bu baax a baax
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu